asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen feddali kóllëre gi ak cofeel gi bu baax a baax di leen ziyaara bu baax ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaarak di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen saa yu nekk comme niñ leen koy defalee ñaari àjjuma ñu leen di may tegtal yoo xam ne ñaare jëfandikoo ko dana bokk ci li leen di jariñ te li ci ëpp muy doon tegtal yi bàyyi ko ci alxuraan te nag dañ leen indil tegtal bopp ku ko man def ko wala ñu defal la ko te mooy li nga xam ne nit ñi dañ koy sàkku lu bare bare muy wàllu wërsëg ndax jamono ji bi moo ko laaj waaye nag bala ma cee dikk nit ñu bare bare dañuy wax ne damay sangoo wàllu wërsëg waaye duma ko gis loolu day fekk nag sa yaram am gàllankoor ndax loolu nag ñaara day fekk sa yaram am gàllankoor boo xam ne moo koy téye ndax ndab bala nga caa def ñam mu neex day fekk mu set wicc yaramu doomu aadama nag ñaare noonu lay mel day bari ay taq-taq bari ay gàllankoor bari ay jafe-jafe yoo xam ne mën na koo téye ba boo tëbee rek jëfandikoo ci wàllu wërsëg wala wàllu bayra doo ko gaaw a gis gàllankoor yooyu nag xaj na dikk nañ ci ay yoon yu bare bari benn muy liggéey buñ la def ba nga yàqule mu jàpp la topp la ndax lu mel ni liggéey fekk deñul sa yaram fekk deñul sa yaram doo tàggoo moom ci ay jafe-jafe doo tàggoo moom ci yàqule wala boog lu mel ni cat moom it bokk na ci li yàqal nit ñi lu bare bare ndax day am nit ñoo xam ne dañuy gaaw a am cat maanaam cat da leen di jàpp ay niti bët lañ lu mel noonu it boo ko toppee te setul ci sa yaram dana tax boo jëfandikoo wala ubbeeku yu demee noonu du dox ni nga ko bëggee wa illaa lu mel ni rab nga xam ne moom it daanaka moo ëpp ci liy sonal doomu aadama yi ak rab ni mu bare ay façon ak ni mu bare ni mu yàqale nit ki mën naa dox digg ak moom ba du am sëy du am borom kër mën naa yàq wërsëgam mën naa yàq digganteem ak nit ñi yooyu yëpp bokk na ci li mën a gàllankoor nit ki ñaare te bu jëfandikoo wala wërsëg mu jafe ko moo tax ñaare kuy sàkk wërsëg rek war ngay defar sa yaram bam set boole ko ci ndax mooy tax maanaam mooy dox nanga ko bëggee tegtal bii ñu leen di jox nag ci alxuraan la muy alam nasrah nga xam ne baaxoon nañ ko xam ci wàllu ubbi li ubbi nit zahiran wala luy ubbi nit batinan waaye yoon wi luy ubbi nit la ci wàllu wërsëg waaye nag boo koy bind dangay bàyyi ba bisub altine wala buñ la koy bindal bisub altine mooy lundi nga bind ko 111 mooy 111 fois ñu bindal la ko su ko defee buñ la ko bindalee nga wut ñu tudde xob yi ñàppentaan yaakaar naa déggi ñàppentaan moom ñëpp xam nañ ko ci wala boog ñu bari xam nañ ko mooy dégg yooyu nga xam ne dalay taq yu bare bare danañ koy def ci wàllu boole ñu bare bare danañ koy liggéey ci wàllu boole ndax gàtt nga ko noonu muy taqante ngir ñu ci boole ñaari ñu taqante noonu ba duñ mën a tàggoo waaye bu dee ci yoon wi nag moom dañuy bëgg gàtt nga gi muy ngay am dara maanaam dara ci wërsëg mu lay taq moo tax bu ko defee boo bindee alam nasara bi 111 ci bisub altine muy 111 nga wut xob bi ñàppentaan ab lim bu ko defee nga weer ko ba mu wow nag boo ko mënee def sunguf nga comp boole ko ci saafara si mën nga cee def misk nag ak zaafaraan nga koy sangoo altine mën nga koy sangoo nag altine alxames
bu dee yeneen bis yi bu la neexee boo xëyee nga raay ci sa loxo raay ci sa xar kanam. moom it tegtal bii daal bokk na ci li bi ji wërsëg, bokk na ci li yombal ak ubbeeku. ginnaaw nag nga boole di jëfandikoo nag luy sotal sa yaram saa yu nekk, ndax doomu aadama ni koy gàllankoor dafa bari te du ko gis. kon mbokk ñi tegtal bii lañ leen indiloon ngir baaxe leen ko. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko yëkkati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.